maa ngi wax Sénégalais képp koo xam si ni épris de justice képp koo xam si ni bëgg nga dakkal souffrance bi nootaange bi tooñeel bi bëgg nga ko dakkal maa ngi lay woo nga ñëw ci marche bi ñuy def suba di ko commencé Gédo ñun ñëpp ñu ànd dox à 14h ñun ñëpp ñu ànd dox ba terminus Liberté 5 pour que suñu rakk yi ak suñu sœurs yi nekk ci kaso yi ñu xam ne ñun fàttewuñu leen pour que ñoom ñu xam que ni le combat pour leen mener c'est pas un combat en vain pour que ñoom ñu xam que ni le peuple amul seen fay mais la moindre des choses bu ñu mën a def mooy ñu jël suñu temps ñëw teew serré groupe yi ba mu nekk nombre bu bari ba suñu nguur yi xam que ni le peuple est avec ces gens yu mu tëj ci kaso bi donc su loolu lañ leen di woo képp koo xamante si ni gëm nga sa réew képp koo xamante si ni bëgg nga dëgg képp koo xamante si ni parce que nekkatuñ si état de droit tout le monde le sait ci jëfi maa tey la ñu nekk ces gens ne respectent plus même texte yi ak lu waaye respecté tuñ ko lu leen neex la ñuy def ci justice bi